non comme ça bo ñëw ci man dama sama li nakabi la bëgg tatouage wala li ko wër non ci souf ñu souf waaw fataay complet bi yoy non xam nga nga né fataay complet waaw li ko wër non mais lool ay waxtaan la ni après da nga nank no temps li la koy jobé lool moy gëna cher na wa mo gëna cher nak ci tatouage war lu won gëna yom non du gëna yom parce que maîtrise bobu ron rek dafa graw manam maîtrise comme non ngay tatou nga xam tamit nga don gor yalla nga xamni yow sa yaay da la jur nga judd don gor yalla bo gisee sa tay complet yo xamanteni day am ay keccup sa xel si nek Je suis un peu plus de temps. Yagi de yow xobu pof ton yi nga ne deg ba ko fa lek da ngay far